ñooñ alquran ñoo woote kon wuy si ngeen woote boo xam ne mat naa wuy ji lool kon alhamdulillah ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen ñaanal borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal leen xayra yi daarayn yiwu àdduna ak wa àllaaxira ñu ngi sant yàlla bu baax ndax dajee woon nañ fi daaw ci jàmm dajewaat nañ fi ci ren ci jàmm yàlla nañ fi dajewaat ay at yu bari ci jàmm waaye ñu ngi jotal nuyoo ak ziyaar Cheikh Mountakha Al Bachir mi nga xam ne mooy xalif général de Mouride di ko ziyaare bu baax di ko ndokkeel ci liggéeyub sëriñ bi di ko ndokkeel ci liggéeyub lislaam itam xalif général de Tidiane ak mboolem xulafaa diiniya yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi di ñaan suñu borom yokk leen fan yokk leen sutura ci liggéey bi nga xam ne yenu nañ ko te li ko liggéeyal borom bi subhanahu wa ta'ala ñu ngi nuyu kilifa diine yi fi teew yépp a'immatul masajid wal jawami' ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu te di leen ziare di nuyu itam di ziare yi itam ñi nga xam ne ay jàngalekatu alquran lañu ñoo bokk waar wi te ñu yëgal leen bis bi ñu bokk fi teew di nuyu kilifa diine yëpp ak fu ñu mën a ne di nuyu itam autorité yi nga xam ne ñooy autorité politique yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu bu baax seen teewaay ci bis bi ak ci waxtu wii di nuyu dëkkandoo yi di nuyu xarit yi ak am yi jàmm yi di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne ñoo ko bokk waaye ñu ngi nuyu it ak di ziyaare bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ak barke démb ak seeni wayjur nga xam ne ñoo sabab bis bi ñoo ko woote ñu di leen ci jàppale ñoom ñëpp ñu bokk teew ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax di leen nuyu di leen ndokkeel ci taxawaay bu rafet bi ci taxawaay bu yell bi ci taxawaay bu yaatu bii di sant bu baax xanaa da ngeen ñu jéggal ndax waxtu wi dafa xat mooy bokki jullit yi bokki taalibe yi mag ñi ak ndaw ñi góor ñi ak jigéen ñi na ngeen xam ne am nañu borom boo xam ne moo ñu bind wàcce ñu ci kaw suuf borom boobu du kenn ku dul borom bi subhanahu wa ta'ala borom boobu dafa am lum ñu digal ndigal yi ñun ñëpp xam nañ ko war nañ maase ci digal am na it lum ñu tere ñun ñëpp xam nañ ko nañ maase bàyyi ko nañu maase bàyyi ko kon li nga xam ne moom la sëriñ bi baaxoo daan ko dénkaan di ko dénk ay xaritam di ko dénk ay àndandoom ci yoon wi jëm ci yàlla mooy nañu ànd maase di jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala nañu wattandiku ay tereem te kenn ku nekk ne yéene moroomam la mu yéenal boppam ci jàmm ak ci tedd nga gannaaw bu loolu wéyee bokk yi daara ji day mu ngi nii di daaray alquran di daaray xam-xam joo xam ne nii ñu fi nekk ay jaambur lañ bàyyi koo fu sori soxla nañ lool ku leen dimbale soxla nañ lool ku leen taxaw te kenn ku nekk ci ñun nga xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu kenn ku nekk ci ñun am na waar boo xam ne nii moo ko war a bay ci téereb alquran bii moo ko war a bay ci lislaam bii moo xam da ngaa jege moo xam da ngaa sori am na loo xam ne nii da nga ko war a def te waroo caa xaar kenn
liggéeyal téere bi yàlla bi dafa war ci jullit bu ne képp kuy jullit war ngay di xëyal téere bi wala nga di ko gontal wala nga di ko yendal wala nga di ko fanaanal ndax téere bi mooy téere bi nga xam ne mooy suñu lam ci kaw suuf mooy téere bi nga xam ne bu ëllëgee moom la ñu borom bi di laaj kon kenn ku nekk war nga ko bàyyi xel jëm ci ak loo am jëm ci ak sa njaboot jëm ci ak sa alal jëm si ak sa doole jëm si ak sa xam-xam ak say pexe ak say man-man kenn ku nekk nañ ko mëne war nga koo jàppe moo xam da ngaa nekk Ndar moo xam da ngaa nekk feneen alquran jii ñun ñëpp a ko bokk kenn ku nekk war nga koo xëyal war nga koo gontal kon liñ fi daan wax nga xam ne li ñu war a wax la bokk yi wax nañ ko ba pare te niñ ko wax it noonu rek la demee ngeen xam ne sëriñ bi sant na leen bu baax kilifa yi fi teew yëpp sëriñ bi sant na leen ñu ngi sant bu baax ci turu sëriñ bi suñu baay suñu sëriñ Modou Gueye ndax kilifa la te mag la ak jotam matewu ko te bàyyi ko na Ndakaaru ñëw fii ci jotaay bii ngir wéttali si sëriñ bi ci bisam bi ak wuyu si ko xam ne tool bi ab toolam la ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax te di ko tiitaroo rek fi ñu toll de di ko sagoo moom sëriñ Modou Gueye yàlla yàlla yokk wéram yàlla yokk kàttanam mbokk yi kon ñu ngi santaat yàlla bu baax ci turu sëriñ bi di leen ñaanal yàlla jataay bii yàlla nañ ko yàgg a daje yàlla nañ ko yàgg a fekke te lépp luñ ci def wala ñu wax ko yàlla dajeeg ngërëmul yàlla borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi xanaa dañuy wax rek ne déwénati leen kon insha allahu taala bu ñu jullee ba noppi ba xewlu rek ñooy maanaam yewwi nañ ñëpp ñu ngi ñaan nag bu fekkee ne sëñ moo jigéen mi ngi fi mu defal ñaan mbooloo mi yeweeku wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu